أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نونغي جيغلو سي روتار بو بري بي ييب واye ñak jot la ak commencement koor gi ba léegi rek dañuy woy si téere bu ñu nekkoon di ko tafsir te mooy al asmawiya ñoo ngi jànge tey surutu salat te mooy sartay julli. bu ñu waxee sartay julli nag ñaar lay doon, bu njëkk bi mooy surutu wujub, bu ñaareel bi mooy surutu sixa. dafa am sarta yoo xamante ni mooy tax julli war niki filig amagul rek julli waragul la. dafa am sarta yoo xam ne moo tax boo jullee ñu continuer julli gi wér na, waaye filig amagul rek boo jullee da ngay julli rek waa julli gi wérul. mu ne baabun lii bunt bu lay biralal la surutu solaati saratay julli. wali solaati ñeel na julli surutu wujubin sartay way war wa surutu sihaatin ak sartaak way wét. am na sarta yoo xamante ni mooy sarta yuy waral nit mu julli ak sarta yu koy wéral. fa ama surutu wujubiha daal sartaak waram moom julli fa xamsatun juróom la. sarta yi nga xam ne mooy waral julli nag yooyu juróom la. bu si njëkk al islaamu mooy jullite, jullit moom la julli war, waaye yéeféer julli warul ko. nit ki bu nekkee ab yéeféer siraan bi li mu koy topp rek mooy mu tuub nekk jullit, waaye fi léegi tuubut duñ ko wax naan dangaa bàkkaat ñàkk julli, kanaa bàkkaata nekk yéeféer rek lay am, waaye moom bàkkaatu ñàkk julli moom kenn du ko togg. wal buluuxu ak jot gént, ba tey tamit xale julli warul ko, donte bu jullee dañ naan julli na noonu rek waaye julli warul ko. masalan xale bu demoon ba xamante ni mu ngi waaj a mësër, maanaam léegi tusubaar jot na mu julli, ba mu jullee nag mu dabal lu tolloog 1 heure de temps mësër door koo dab, diggam waxtu wi jeex gud julli gi da ko war a julliwaat mu doog koy war ndax ba mu koy julli bu njëkk boobu julli waratoon ko. kon wala buluux ak jot gént wala aqalu ak xelu. nit ki tamit balaa julli di koy war day fekk mu am xel, waaye koo xamante ni dof la masalan wala koo xamante ni daay daanu rab kooku julli warul ko. wa duqul waxtin ak tàbbik waxtu. nit ki nii ñu toll nii ñoo ngi si 23h47 boo si julli woon fajar du wét, lu tax mooy waxtu wi tàbbeegut. kon dafa bokk si lii tax julli gi wét dañuy egg si waxtum. kenn mëntu julli goo xamante ni waxtum ñëwagut. wa buluuqu daawati nabi ak jot xoote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yëg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoote na, waaye buñ nattee ne dafa am koo xamante ni nekk na si àddina bi foo xam ne déggul ne yonent bi xoote na, kooku dañuy nattale ne kooku julli waragul. kon juróom yi mooy daje si doomu aadama julli war la. bu si njëkk mooy da ngay nekk jullit, nekk mësër, nekk ko am xel, waxtu julli bi tàbbi da nga nekk koo xam ne jot nga xoote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu juróom yi daje nag ñu ne kii de julli war na ko. léegi kon loolu mooy sarta yi nga xam ne mooy waral julli. wa ma surutu sihatiha daal sartaay wéram nag, sarta yi nga xam ne mooy tax boo jullee ñu continuer julli gi wét na fa sittatun juróom benn la. loolu moom juróom benn yëf moom moo koy waral. taharatu xadasin mooy laabu xadas, wa taharatu xabasin ak laabu xabas. bu si njëkk mooy nit ki day laab, bu fekkee dafa toj dafa war a sangu mu sangu, bu fekkee dafa war a jàpp mu jàpp. bu ñaareel bi mooy laab sa xabas, mooy nit ki buy julli jëmmam fenn wartu taq sobe, malaan yi muy sol ngir julli wartu taq sobe, waaye makaan bi muy jullee waru taq sobe. lépp loo xamante ni mu baasara lay def ak moom buy julli loolu warul laal sobe. loolu mooy taxaaratu xabas. wa istiqbaalu qiblatin ak jublu xibla, ba tey tamit nit ki buy julli day jublu xibla, waaye masala nit bu julli woon jublu feneen fu dul xibla bu jullee tamit duñ kon ne julli gi wér na. kon luy waral julli luy bokk na si lii tax nit bu jullee ñu ne julli gi wér na day jublu xibla. ndax alquran moo ko santaane na ngeen jublu xibla na ngeen jublu xibla bu ngeen di julli. wa satru awratin ak sutural awra, ba tey tamit nit buy julli bokk ne sarta yi tax bu jullee mu wét day sutural awra. bu dee awraay góor la mu ngi dalee si lu ko daggee si jumba xam ba si ron ñaari bëti xóomam. bu dee awra jigéen nag, jigéen moom léppam awra la, lu mooy xarxaramam ak ñaari tënkam luy xonq si biir loxoom ak kanamam, lu mooy loolu lépp jigéen xawra la. am na benn borom téere bu wax ne yajibu satruhu kama fil xawra, mu ne jigéen bi julli daa war a suturaal léppam comme ni muy suturaale xawram bi nga xam ne bëggul kenn gis ko. kon loolu mooy xawray jigéen. bokk na sarta yi tax nit bu jullee ñu ne julli wér na
buy julli day suturaal awraam kon jigéen buy julli daa war a muur ba daj wa tarkul kalaami ak bàyyi wax wa tarkul afxaali ak bàyyi jëf alkafirati yu daway bëri walaahu suñu borom alam moo daaji xam ba tey tamit bokk na si luy tax bu jullee ñu ne julli gi wér na mooy booy julli bul wax lu bari di julli di wax loolu baaxut day yàqu julli wala di julli di jëf mooy di julli di yëngatu wala di yaanu wala yu mel noonu loolu dëgg-dëgg bokk si julli ku ko def duñu la jàpp ne julli gi wér na kon boo bëggee julli gi wér kon booy julli da ngay bàyyi wax waaye tamit julli gi day ànd ak tumaanina mooy dal ak i'tidaal yëpp kon juróom benn yii moom mooy tax boo jullee ñu ne julli gi wét na mooy da ngay laab si xadas bu la fekkee toj nga jàpp bu ñaare bi da ngay laab si xabas bu la fekkee sobe nga fexe ba mu dañ moo xam makaan bi ngay jullee la wala yëre yi ngay sol la wala sa jëmm bopp la bu ñetteel bi mooy da ngay jublu xibla da ngay suturaat sa awra da ngay bàyyi wax da ngay bàyyi jëf ju bëri si julli gi wallaahu suñu borom alam moo daaj xam kon bind bi dañu koy yemale foofu beneen incha allah